dama bëgg nga toog si néeg balaa la wax. yow Sidi yow dama war a dal mbaa du man maa tax ngay daw mel ni mbër sama kaw ne pour tëj buntu kër gi. déggoo li ma la wax kër gi dootoo ko génn naan da ngay liggéey dama nga toog si néeg. mooy yow génnal si li nga nekk li ngay ñàkk fayda ubbil ma damay dem liggéeyi. lan nga wax. man yow bu ma sa morom booy xëy da nga ñàkk fayda. yow da nga réew de. man may sa morom buy taxaw nga am ay da nga ñàkk fayda. ah man nga dama ñàkk fayda ajul si néeg nga toog fa laa la wax liggéey dootoo ko defati. Sidi man nga dóor. dama lay rey. may ma sama baat. nga ni. Sidi Diop yow laay waxal bu fekkee ne deret bii daw si yow deretu gor la sa yaay jur la sa baay jur la nga judd ñetteel leen dama bëgg nga may ma sama baat laa la wax yow Sidi Diop. pire temps may ndeyam maa ko jur te muy gor bëccëg laa ko jur maanaam 13 heures ci bëccëg ay bëtam daf fang ca kaw ëpp ma raful daw ala ngay xaar may ko baat da ngay laaj ba xam man deret góor mooy daw sama yaram. man góor pire la. may naa la sa baat te nga génn kër gi. na ñett doo du nga mel ne yow.